kon ñu nuyuwaat mbokk yi xam naa lii sax docteur Mame Foulla ci programme bi moom lañ ko bàyyee woon waaye nag mu xamal ma ne fekkee ci fekkee bokk la ci fekkee wut bi ñuy def suñu documentaire yi dañ àndoon ko mu xaw a yàqu sëñ Moussa moom mi ak man ak ñeneen ci sëñ Modou Kane daf doon laaj ndax xam nañ kenn koo xamante ne sëñ Modou Kane dugal na ko ci diine lislaam loolu nañu ne nañ ko wër biñ demee ba ci biir gisuñ kenn ku ko xam yàlla dogal man ne gis naa xam naa ko sëñ Modou Kane dugal ci diine lislaam te bés ba maa ko fekkee bi ma leen ko waxee ma ne bala ma cee sori ndeyam dundatut bàyyam dundatut waaye moom dina ñëw ba ma wot leen ko ne leen mu ngi kim dugal ci diine lislaam ma fekkee ko Henri Jéeme la tudd Sonacos la doon liggéeyee Saara Njugaar la dëkkoon saa bàyyi la àndal ñëw am lu mu bëgg ñu ne ko bala ngaa am li ngay bëgg da ngay doon jullit mu di ko waaj ba xëy ñëw saa bàyyi ñu boole ñu mu yóbbu ko sëñ Modou Kane mu tuubal ko bi mu ko tuubalee booba Saara Baye Maguette Ndiaye papay Omar Ndiaye nii ak Moussa Ndiaye rek ki Baye Sidi Ndiaye fa la ñuy door daara alxuraan waaye xam nga xale yi niñ sobee ba mu waxee baatu seere yi mu bëgg a sori mu bëgg a tàmbali kii mu saaru suuf yi mu jàngaale ko sëñ Modou Kane daf ko ne ni yow ndax daawoo julli sax waaye booba ak bëggeel foofu la toll te xamoon na ne moom du mën a li muy bëgg du ci mën a jot kenn nag ñëw na si njabootam soxna Maam Jaara Jéeme mu nga nee toog Xaadim Jéeme woon na ma dafa am empêchement waaye ñoom ñëpp bu ko doon ñëw am na ci Xaadim ak Ousmane ak ñeneen ak njaboot ñu ngi ñaan njaboot boobu yàlla si am loolu docteur dafa waxoon ne ñu jàlle ko ci li ci des itam dimanche bi santaan ñëpp di gërëmaat ñëpp di leen wax ne nag bés ngi ci kanam boo xamante ne sureetu muy ñaar fukki fan mu xam te kenn si ki ñuy utal bés bii di sëñ Modou Kane Baye Moussa yemale wu ko woon ak dara kon waxtaan wi wenn rek la li ci des nag kon imaam sëñ Modou Gueye mun fi waxtu wi jege si na si mooy mottali ay kàddoom jiite ñu daal di ñaan ñun nag ñu des fii assemblée générale ngir waajal bés boobu asalaamaaleykum